ñoo lay fay yow ñoo lay nuyu ku luxum di nuyu waa parcelle bi yëpp 22 bàyyi ñu benn unité 1 ba 26 Grand Médine Grand Yoff tund bi yëpp Grand Dakar ba Tivaouane Peulh ñuy bëgg Anaconda ñëpp ñoo leen ñu bëggee. Jomales bi loolu dama si sawar a wax koo ba muy nekk liir lay bëree di toogal Pape Mawla ci ngaay di màgg moom di bëree di màgg moom di bëree doon ba mu doon Anaconda bu mag jaan bi kooku jarul wax sax. tey ngeen jóge sa combat am ci différence ak Boy Seye ngeen nar a ñëw si Marley. non Boy Seye ñu ne ñoom dañoo juumoon rek Boy Seye ñu ne ñoom juumtaloo woon rek waaw bii moom dañ koy defar bii moom incha allah la 24 moom Anaconda moo fa am te incha allah gars yi ñu xamee dañu gis jël bi ndax jaan bi dafa xiif toog na 2 mois lekkul nii billaay wallaay. Marley jiitu na si làmb mag ngeen expérience si làmb ngeen jël non dañ ñun suñ torse la ñu indaale parce que ñun suñuy morom lu ñu jël ñun suñu combat lay naqare ñun ci kaw gën lañ mën a bëreel ñun ponkali lañ mën a bëreel ndax ñun suñu morom bi lu ñu jël ñemewuñu parce que xam nañ jaan bi lu mu capable bëre bi ndox du bëre bu nekk si moom nekk si benn booy non Boy Seye egg si sax yow Boy Seye gis na lu mbër bi bëre parce que yàlla juumte rek moo am foofu mais Marley mooy gën a yomb Boy Seye billaay incha allah mooy gën a yomb Boy Seye Marley lu ma koy yóbbante mooy jaan bi dafa xiif 2 mois lekkul te bis bu ko jaabee dina ko warax non mais moo tax mu bëgg warax Marley ponkal la maa nga dama nee na suur ponkal la ko non dañ ko saaxab dañ koy warax moom 10 tëdd ak moom waaw seen kii boobu ñuy nëbbu noonu seen mbër boobu ñuy nëbbu noonu Sa Thiès moom ñuy nëbbu noonu Sa Thiès moom ñuy nëbbu waa géej waay ñun Sa Thiès boobu muy nëbbu na xaar booy jaan bi moom lañ soxla ne ñun géej waay suñu nënd foofu lañ koy tegaat de suñu nënd foofu lañ koy tegaat géej waay waaw seen Sa Thiès boobu ñuy lax dañ ko bàyyi foofu bañ pare si Marley yaagatoon lan nga xam Marley. Marley waaw moom li ngay wax bëriwul di nga wax moom xale du juumaat rek ana instant bii nii daa am si lu mu jugee te instant bii nii moom xam na lu baax li ko war moom duñ ko wax sax Marley si boobu moom dañ ko saraxe. lamb yëmbal parcelle la de Marley. waaw moom dañ ko saraxe Guédiawaye parcelle. waaw Marley dañ ko saraxe ko waaw moom waaw lamb ji moom amul si dara moom moo la gën a xam loolu sax. Marley mënul diriger lamb de. parce que yàlla Marley mënul diriger lamb lu mu def day daanu dañ ko saraxe. parce que yàlla xale du juumaat waaw xale du juumaat quoi waaw ñun dañoo daa am si luñ jugee nii waaw instant yi dañ ko war a rectifier waaw te Marley instant yi non day xaar Marley day xaar ba jamono neex lamb ji ñëw mala su mbaay waaw jaar fa lay jaar moom Marley noonu la demee nag nga xam jaar moom mooy gën a yomb sax moom Marley du dërëm Marley du dërëm ñun ñaa ñëpp la ñuy zembare comme ay seen morom ñoom force la noonu la demee nag loolu force la force kenn du la wax dañuy zembare force ñoom ñëppay xaar parcelle lañu dëgg parcelle ñoom combat bi luñ si teg dañuy woyee di ñu ngi wax naan ay dañuy mbayaar rek dañuy kaaw dañuy lii mala su mbaay combat bi suñ si tegee xaalis dañuy woyee di ñoom dañuy wax noonu incha allah yàlla def jàmm waaw dafa gaa daanu rek yàlla def jàmm dafa gaa day daanu mais Anaconda ëndaal na lépp sëñ Touba jaan bi Adama Anaconda dafa leer Adama la waaw gis nga lan lamb ji yi ñaan yàlla rek kii rek ndam rek incha allah waaw ndam rek mais Marley nga am de. mais Marley du dara Marley mag la sa da koy dar Marley jiitalu sa lamb. waaw dara. non loolu noonu nekkul fee parce que Marley mag la quoi te sa waay xale la yàqu xale ak yàqu mag dafay deux gaan billaahi wóor na yàlla grand ko ndul fëtee grand ñooy daan fëtee de. grand ñu daan kët yi non ak yenn booy ñi daan waaw billaahi mais da ngeen dugg si kër gi dugg fa duggaat. non mais dañ fay duggaat rek ak ndam incha allah rek maanaam dañ fa duggoon ak bismillahi rahmaani rahim te dañ fay génnaat ak alhamdulilahi rabbil alamin incha allah ak sëñ Bamba non si la fa laa teg entraîné rek li liggéey kese mais da ngeen dugg si Boy Seye. waaw ñu jox la kóob la ngeen effet waaw lamb la parce que lamb ñaari si am ko waa daan wala daanu c'est comprendre mais mbër comme que moom si effet la jógee war na xam li koy xaar parce que moom lamb ji nii amul lenn lu muy ñaan dafa war a ñëw rek appliqué ko waaw man loolu laa gis man barke sëñ Bamba Marley lu ma koy wax mooy na kii rek na nekk si lamb ji rek parce que tamit moom ak sa waay la waaw amul moom maanaam Anaconda ñaanu ko dara te ba pare bu ko may dara est-ce que comprendre Anaconda xale la ko waaw moom mooy dem di jëli loo xam ne moom moo ko fa am da koy ñëw rek jël amul ñaan amul dara da koy ñëw rek jël par force waaw loolu laa gis
lan nga wax. ah ñoo ko fa am de wax ji moom jëru muy bëri moom non ay xale lañ nag duñu xalaat ci dara voilà suñu faaloo rek ah maar la ngeen am de. non kooku day xaar lu bëri maar day bëre day dóor. bu bëri di door ñun jaaxaalu ñu nag si maar ma loolu ma jàpp. non mooy loolu bilaay walaay waxal ak maar la. non maa da amoon na ma wax ak moom ñun bés ba xoolal kii wax ak moom dina wax ak moom waxal ak maar la. non kii wax ak moom dina wax ak moom rek bilaay walaay taalaay ñoom ñaar si géew bi la wax ci jarul bëri da koy def nice bilaay walaay taalaay wóot la alxuraan karim ñoo ko fa am bul dalu bi de. ala dëgg ziar na ya. lépp jaam yéen a ngi wàcc kon presque. waaw gis nga de ñu ngi ci wàcce ay baay instant ke lépp yemu na lu tax ngeen jël maar la. Marley dañ ko jël pour am lu ñu wane maam wane ne dañoo juumoon ci làmb ji loolu kese la waaw mais Marley duñu quoi te li ngeen dugg si maar la ngeen ko bëgg a récupérer. noonu la demee dañuy ñëw confirmer wane ne dañoo juumoon te Marley xam nga yàgg na ci yoon bi daal daf ñuy xajal ñu jàll rek dëgg la da ngeen dugg si maar la sama xel kan mooy maar la. Marley maanaam jomales bi la dajeel nii xam nga ñu moom dañ ko tam ne daa mën a bëre mais le 24 lay waaru parce que dina gis lu ko jaaxal waaw lu mu indi ñu wecci ko na pare lépp maar la ngeen wax la moom lan nga fay. Marley moom lu mu indi ñu wecci ko dañ ko tam ne ndaanaan la jomales bi la dajeel nañu xaar rek bilaa yow mais est-ce que mën ngeen dugg ci kër gi am fa ndam na ko duggaat ci am ndam. déggoo mbër mi nee na la bukki la boo ko dàqee xaar ko guddi day ñëwaat bukki lañ yor boo ko dàqee xaar ko day ñëwaat bukki la waaw. jamono bi état Anaconda nan ngoo gisee. waaw instant yi moom liggéey nañ ñu war a liggéey yëpp macha allah waaw saa dañ na ay coono instant yi moom yàlla rek a si des war na sëñ Touba Mbacké bu dee coono rek ay maye ndam suñu xel dal na war na sëriñ Bamba taw féex rek dañ koy jëli ji de waaw dañoo soxla ak lépp nii. waaw Fallou laa tudd Fallou Gueye waaw. non Marley ñoo ko mën waaw làmb moo ñu boole rek ñu bëre non Marley amul bëre ko waaw. maanaam soxorul suy bëre. non Marley ku ma xam ne Marley fu mën a bëre. non mais mën na bëre ko waaw. fort la mais plus fort la daje. voilà. ah. ah mbër moo ko gën a xotteeku bokkul. waaw mbër ko dàq bëre moo ko gën a dof. noonu la demee nag. non Marley ku ma xam ne Marley moom mën a bëre. dafa mën a bëre pire wax naa la ko fii. yaa ngi am defet. waaw lan ngeen duggaat ci Marley. non géejewaay moom suñuy noseñ moom. ah waaw. waaw géejewaay moom suñu dañuy nosaat nosati. waaw. waaw noonu la demee. non Marley ndax mu waajal rek. waaw yàlla na ko jàmm sonal ak lépp. Marley dama bëgg nga waajal ak lépp. jour lamb yi nga ñëw ñu duma la daan la. yaa ngi waa Alba yëpp ñu daanaale leen. waaw noonu la demee. non mbër instant moom nice moom. waaw alhamdulilah instant moom nice moom.